mëntul bëri caprice bëgg naa defal ci sa xel chéri la bëggul man mi bëgguma. Spécial promo fin d'année avec Mondial électroménager mbokki Mbour ak li ko wër gaaw leen gaaw ngeen profité ci remise bi leen Mondial électroménager indil ci fin d'année bi jigéen daal soo bëggee mu kontaan utal ko matériel ay cuisinière climatiseur ventilateur ay chauffe-eau fer à repasser ay fontaine micro-ondes réfrigérateur congélateur xoolal ma écran plat yi avec une qualité d'image exceptionnelle ci marque yi gën a ràññeeku ci àdduna bi ma ni fóot ak fete ba say loxo di metti jeex na ndax suñu ay machine à laver Mondial électroménager ci Mbour route nationale à côté de la douane ngeen mën leen a woo ci 77 776 41 03 76 471 20 56 ah ma ni kon nag borom kër yi cadeau de fin d'année bi gën a am solo te jéggi di ko réclamer mooy ay matériels yu Mondial électroménager rawatina ñu nekk ci promo fin d'année lépp ngir équiper sa waañ équiper sa salle équiper sa kër avec les plus grandes marques reconnues dans le monde Mondial électroménager le meilleur de l'électroménager choisi avec soin par nos experts ak marque yi ngeen taamu ndax qualité avec Mondial électroménager le rapport qualité prix et tout rendez-vous. lu ne sa xel